Seck nee nee essence day manque day profito sol auto bi yeup le golden boy Wally balago Seck mi ngi jokay Wally kay defal ma plein plein la bëgg plein Wally balago plein la bëgg lepp lay plein essence day manque ye New York hay lañ jënd baxna Maria sun may se biide may se biide ma yalla la may de ko mo tuda gar ko yene lepp lepp